asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen mbokk yi nga xam ne yàlla def na ngeen di ñu déglu te di ñu déglu ci Xuraasul Iraada, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn, di ñëwaat ci tafsiru suratu Saad. am na mbokk moo xam ne indil nañu tafsir bi ci Ibnu Kasir wax ci li ñu doon wax ci yonent yàlla Suleymaan ak fasam ya. bi may tafsir démb booba Ibnu Kasir mi ngi ci sama wet, maam tafsir boobu mi ngi ci sama wet ba teg. gis naa it lam ca wax te jàngoon naa ko lu jiitu démb. waaye boo delloo ci mawsuaat wala mawsuatul israiliyaat wal mawduaat fi kutubi tafsir, Muhammad Ahmad Isa moo ko bind, daarul xaddil jadid ñoo ko muul. sama sëriñ boo delloo ci mawsuatul israiliyaat wal mawduaat fi kutubi tafsir, Muhammad Ahmad Isa moo ko bind, waaye nag daarul xaddil jadid ñoo ko muul. li nekk ci israiliyaat yi ci tafsir yépp danga ko fa gis. hadis yañ ca laye ba sukkandiku ko danga ko fa gis. te dana la won ne hadis yooyu ay mawduwaat lañu yoo xam ne boo delluwaatee ca téere yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale ilmul jar'i wa ta'dil di nga fa fekk ne loolu nga xam ne moom la mawsu'a bi wax, ñooñu itam dañ cay ànd. jàng nag moo xaw a jafe ndax jot la laaj, waaye mboolem riwaayaat yooyu nga xam ne moom la mawsu'a bi wax ne dafa wéradi, wax ne hadiis yi cay nekkit ay mawdu'aat lañu. bu fekkee am nga tahsibul kamal fi asma'ir rijal, nga xool ña nga xam ne ñoom la ñu askane la nettali yooya, nga dem ca tahsibul kamal fi asma'ir rijal, di nga ànd ak Muhammad Ahmad Isa ci li mu wax ne hadiis yi ñu sukkandikoo bay nettali yooyu ay israiliyaat la te wérut, ay mawdu'aat la. bu yàlla dogalee nga am ci leeral goo xam ne moo gën a leer gii ma la wax itam, Cheikh moom du juyoog Ibnu Kasir, waaye nag riwaayaat yi nga xam ne mooy riwaayaati israiliyaat ñun ci suñu jàngee duñ ko boole ci li ñuy tafsir. man bu may tafsir maa ngi téem tafsir bu ñuy wax mawridu zamaan fi tafsirul quran bi luxatil olofiya. tafsir boobu sëriñ Muhammadu Dem al Jurbeli yu moo ko saraa. sëriñ Muhammadu Dem al Jurbeli yu góor gi ñuy wax Moor Yaasin Dem mooy waajuram. sëriñ Muhammadu Dem al Jurbeli yu mooy magi waajuru sëriñ Amadou Dem Sokone, waaye bokkuñu benn baay, seen ñaari baay dañoo doon ay doomi baay. te it nag moo njëkk a jàngal sëriñ Amadou Dem alquran. boo demee ca Diyaa u Nayyirayni yi tamit, ba nga xam ne moom la sëriñ Amadou Dem bind mu di sara alquranam ba, wax na fa loolu Ibnu Kasir wax, waaye wax na fa it li nga xam ne moom la sëriñ Muhammadu Dem wax. ba muy yeggal ca Diyaa u Nayyirayni sax Sanama Tijaani yi waxam mi ngi dëppoo ak li sëriñ Muhammadu Dem wax. juyoo nag day am ci saraa, waaye ginnaaw du ci aqida, du ci sharia. ca shariatu yañu man suuxal nga xam ne yonent yu njëkk ya ñoo yoroon yooye sharia, daanaka Cheikh da ci dul gudd. ndax xam nga nettalikat yi dañuy wax ne julli tàkkusaan la woon. may laaj ndax julli juróom nii mu mel doon salaatu subhi, salaatu zuhri, salaatul asri, salaatul maghribi, salaatul isaa'i noonu la meloon
ca jamono yonent yàlla Daawud ak Suleymaan wala déet loolu ne ko nit ñi settantal. xëy na nag am na jaamu yuñ daan def ñoom tudde ko salaatu waaye nii nuy salaatoo nun la ko dala ci yonent yàlla Isa Muusa ba ci Isa daawuñu jullee noonu dañ daan mépp te duñu sukk ci suuf di sujjóot loolu moom moo wér. la ca topp itam mooy li nga xam ne moom lañ wax nag ci yonent yàlla Suleymaan ca ginnaaw loola ak la ñuy wax ci yonent yàlla Daawuda mu jiitu loola yépp soo demee ca mawsuatul israiliyaat wal mawduaat fi kutubi tafsir nga topp ko saar par saar dina la ko leeral ba mu ne naññ wax la israiliyaat yi ñi ko nettali wax la fañ ko sukkandikoo wax ña ko weddi wax fañ ko sukkandikoo doore dellu nag ca addis yeen sukkandiku jam addis yo woon ne addis yooyee yu daif la. waaye nag sama sëriñ li may mujj wax rek mooy loolu du aqida xam ko tax te doon julit ñàkk koo xam du tey doon julit bokkul ci liy dugal ci islam nit bokkul ci liy génn islam nit bokkul ci usulul aqaid bokkul ci muamalaat kon ay nettali yu jàlloon la rek nettali yu jàlloon nag waroo da cay am waaye man bi ma saraanii ne noonu la demee sëñ Muhammadu Dem noonu la ko saraayi ci tafsiram ba te man tafsiram moom laay tafsiré te nag baaxoowuma tiim téere di jàngale waroo kooka ci dara donte damay noppi ñu leeral ba la leen nit la kooka wax rek ca laay yem. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kon ñu dem ci waskur abdana ayuba isnaada rabbahu inni aw anni masaniya durru bi nusubin wa azab. yonent yàlla ayuba nettali nañ ko ay nettali yu bari waaye nettali yooyu ñu ko nettali yépp itam la ca wér bariwut. nettali nañ ko ne dafa nekkoon nit ku ragal yàlla nekkoon nit ku am teraanga am alal boole jaamu yàlla ak alal. li may wax nag amut waaye nettali nañ ko nee nañ iblis dem ca yàlla ne ko te iblis boo ko yàlla ne uxruj min a ak tey dellu atuut foofa ba di fa wax dara. kii alalam jee tax muy jaamu yàlla waaye boo ko nattoon ci ñàkk dana la moy ba mu yàq alal ja waxuma ne am na de dama ci jaar pour won leen ne yàgg ngeen koo dégg mu wëlbati ko natt ko ci yaram ba mu dugg fi lu nekk daal nettali nañ ko ci. waaye daal suñu mbokk moomu di yonent yàlla Ayuba daal yàlla da ko nattoo woon feebar ginnaaw bu mu nekkee borom alal te doon nit ku baax mu muñ jàngale ni ñuy muñe jàngale ni ñuy wàkkiloo ci yàlla ba résultat ba génn alxuraan nettali ko. daal dina yenent bi waskur fàttalikul abdana suñu jaam ba ayuba isnaada ba woowee rabbu boroomam ne ko anni man masaniya laal na ma a seytaane bi dusbin ci lor wa azabin ak mitiit. seytaane laal na ma ci lor laal na ma ci mitiit noonu rek ni la ko Ayuba nettalee te noonu la ko alxuraan nettalee. waaye li ma njëkk a wax mooy dafa amoon alal seytaane dem ca yàlla ne ko nii naa ba egsi ci foofu loolu nit ñi ñoo ko wax waaye alxuraan waxu ko. seytaane nag dina nattu doomu aadama ginnaaw bu mu gëmee yàlla te ragal ko waaye seytaane moo mu dellu ca yàlla di ko tàggu ji naan ko diw sama bay ak moom dinaa def nii naa ki naa comme loolu ni ko nit ñi di nettalee loolu laa la ne deme bu di waaye nag seytaane moo ko nattoo woon feebar akaw metiit noonu la ko alxuraan waxee. ñu ne ko urkut wéqal dóoral
birjilika ci sa suufu tànk bi haasa lii muxtasalun ndox mu ñuy sangoo la baaridun mu di mu sedd wa sharabun te di mu ñuy naan nettali yi ci nettali yépp yi ci gën a wér mooy amoon na soxna si tudd Rahmatu te ba mu feebaree ñëpp bàyyi ko Rahmatu rekk a desoon ak moom te Rahmatu moomee sëtëb yonent yàlla Yuusufa la loolu moom taarix bind na ko yaxal na ko wér na ba nga xamee ne dem na ba amatul maanaam feebar na ba ñàkk alalam ja ba yàlla def ñu ragal ne kii woppam ji dina ci wàll nit ñi te ku am opp ji munte wér te kenn xamu ko dañuy ragal ne mu wàll keneen ba taxoon mu nekk ci wit ndeye dëkkatul ca biir nit ña foofa la ñaane yàlla ne ko wéqal sa tànk bi mu wéq ko ndox ball ndox moomee yàlla ne ko ndox mu sedd la moo xam ne manes na cee sangu te boo ci sangoo da nga wér te manes na koo naan noonu la ko alxuraan gàttale bu ma yeggalee nag dinaa leen leeral li ci hadiis wax ak li ci gaa yi yokk wa waab naa la ñu may ko ahlahu aw nitam wa misla ak ñeneen ñu mel ni ñoom ma ahum ànd ak ñoom rahmatan di yërmande min naa gu jóge ci ñun wa zikra akug waar li ulil albaabi ñeel boroom xel ya Ayuba feebaroon na ba tàggoog ñépp ba mu des Rahmatu ba mu wéri ña ko bàyyi woon ñépp dellu si nañu ak ñeneen ñu tol ni ñoom topp ko loolu la alxuraan wax nettalikat yi nag dañ ne seytaane dafa def nii def naa rey nag ya rey xar ya rey gëléem ya rey nit ña ñëpp waaw ba muy rey nit ña fu mu bàyyi Rahmatu ba rey ko bañ egg ci ne nag ba yàlla wéralee Ayuba dafa dekkalaat ña dee woon nettali yooyu yëpp man di gis naa ko ci téere yi waaye daal dafa feebaroon ba ñëpp bàyyi ko lu dul seen soxnaam su tudd Rahmatu ba ko yàlla delloo ci ak wéram delloo si na ñooña ñépp ba noppi wëlbatiku teg ca ñeneen ñu tol na ñooña noonu la ko alxuraan waxee rahmatan muy yërmande min naa ci ñun wa zikra akuk waar li ulil albaabi ñeel boroom xel yu sell ya léegi nag yenent yàlla Ayub daa am lu mu seqoon ak soxnaam soosu ba ne ko dinaa la dóor yari yoon am na ñu wax ne dafa doon dagg karawam gi di ko jaay di ko ci dundal mu yaakaar ne leneen lay def tax mu ne ko dinaa la dóor yari yoon loolu li lay xamal ne wérut mooy dafa am charte yoo xam ne ci la ñuy dóori nit yari yoon te Rahmatu du woon ab jàng waaye ab jeeg la woon bu fekkee ne àtteeb yonent yàlla Ayuba mooy dóor ab jeeg ay yarit xanaa danga ko gis mu def nag satul noona nga door koo mën a dóor waaye ci sama xel mu gàtt ragal naa ne amul benn sharia ci sharia ay àddina boo xam ne dina ñaaw njort ci lu ko wóorul mu teg cab àtte daal di koy appliquer loolu moom xel nangu ko moo taxit sëñ Muhammadu Dem nettaliwu ko moom li mu wax dafa wax ne wa ab naa la ñu may ko ahlahu ña ko toppoon ñëpp wa misla ak ñu tol ni ñoom ñeneen ma ahum ànd ak ñooña dikk kon ñooña duñu woon ñu dee rahmatan di yërmande min naa gi jógee ci ñun wa zikra ak waar li ulil albaabi ñeel boroom xel yu sell ya yàlla ne ko waxus jëlal nag bi yadika ci sa loxo dextan sayu ñax fadrib bi i nga dóore ko sa soxna si wala tax nas tebul fecci li nga xam ne moom nga giñoon li sëriñ Muhammadu Dem wax nag dafa wax ne dafa fekkoon ne moom mu giñ ne dana ko dóor téeméeri yar ngir yéex gu mu yéexoon ba mu koy ragal maanaam yéex gu mu yéexoon ci dem ak dikk ba mu koy ragal loolaa taxoon mu ne ko dinaa la dóor téeméeri yar waaye dóoru ko téeméeri yar ngir ne ko dangaa njaaloo ndax moom borom jëkkër la woon noonu de la ko sëriñ Muhammadu Dem waxee
am na it téere yu ko nettalee noonu wax ne dafa demoon utili ko lu mu lekk yàgg fa lool ba mu dikkee gisatul léttam yi ndax létt yi ni mu daggu ko jaay mu ne ko yow su ma wéree dinaa la dóor téeméer yar waaye nag waxu ko ne da ngaa njaaloo waxut baat boobu. léegi nag loola mu giñoon na ko dinaa la dóor téeméeri yar moo tax yàlla ne ko da ngay jël sa xam mboob mat na téeméeri bant soo ko dóor yi fekk sa ngiñ li matal nga ko. innaa naka nun wajat naa u fekk nanu Ayuba saabiran muy muñkat ni amal abdu di jaam bu baax moom Ayuba ina o moom awaabun ab tuubkat la buy dellu ci boroomam. kooku mooy Ayuba ci gàttal dinaa leen ko indil ci xisa yi. léegi nag ñu dem ci keneen mooy Ibrahima mu ne waskur ibadana Ibrahima wa Isaaqa wa Yaquba ulil aydi wal absar. waskur fa tuddal ci téere bi ibadana suñu jaam ña moo di Ibrahima wa Isaaqa ak Yaquba ulil aydi ñi di boroomi kàttan ci jaamu yàlla wal absaari tey boroom ji fi xel. innaa naka nun axlas naa tànn nanu leen bi xaalisatin ci tànneef sikra daari ñiit ñu nekk nettali bu rafet fii ci àddina. sikra daari mooy ñu di leen nettali ci àddina ba maa ngi nii toog di leen nettali loolu moo tax mu wax ne ñu nekk pàttalik àddina gi. waaye nag ñoom pàttalik àddina lañu waaye nag ci kaw lu rafet ndax defuñu fi lu ñaaw lu ñu leen di nettali lu rafet rek lañ ci def. wa innahum te ñoom indana fanun yàlla laminal mustafayni ña nga bokk ca ñu tànn ya al axyaari ñu di ay tànneef. waskur wax fàttalikul wala tuddal ismaila ak ilyasa wa aksul kifli kullun képp ku nekk ci ñoom minal axyaari bokk nañ ca tànneef ya. boo nettalee Ibrahima nettali Isaaqa nettali Yanqooba nettali Ismaila nettali Ilyasa nettali tul kifli ba noppi te xam ne ñooñu ci ñama tànnoon la ñu bokk nag na nga ca teg nga xamle ne lii di alxuraan haada lii nga nettali sikurun tur wu rafet la ci àdduna woo xam ne ñu ngi leen koy nettali ndax lu baax lu ñu defoon. am na nag ñu wax ne haza lii sikurun ak waar la muy alxuraan waaye haza lii zikrun ak tudd gu rafet la ak nettali gu rafet la ci àddina ñu di leen ko nettalil ñoom mag ñu baax ñooñu fi jàlloon. wa inna lil muttaqiina te dana sax ñeel képp ku ragal yàlla ni ñoom la usna maabin dellu gu rafet ëllëg ci sa boroom. kon dañ koo def ngir nettali gi ñu mën a roy ci ñoom ngir ëllëg bu ñu delloo ci yàlla am dellu gu rafet fa moom. mel ni dellu googa nag la yàlla di leeral usna maab. ñu ne ko waaw usna maab mooy lan mu ne xanaa jannaati addinin mooy àjjanay saxuwaay joo xam ne mu fatta atan dañuy ubbi la ñee leen al abwaabu bunt ya kon mësee su ko ubbi dañuy ñëw ñu door koo ubbi. muttakiina ñuy way suunu fii a ca biir yada'una fii a di ca woote di ca laaj faaki atin ci ay foytéef kasiratin yu bari wa sharabin ak i naan yoo xam ne kenn du ca mandi. waxuma kenn du ca mandi ci mar kenn du ca mandi di wax loo xamul laa wax. wa indahum te nekk na fa ñoom xaasiraatu tarfi ñuy waji damm jib gis wali seeni warum kër atraabun ñu di maas. waa àjjana nee nañ fanweeri at ak ñett lañuy tollool comme yonent yàlla Isa. haasa lii maatoo aduna mooy liñ leen di waajal li yawmil isaabi ñeel bi sub regle ba. yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla lii ma nettali moom lañ leen di dig ngeen war a koo feeku bi sub regle ba kon góorgóorlu leen ci jaamu yàlla. inna haasa naka lii la risqunaa mooy suñu wërsëg maa la min nafaadin amut ak jeex
haada lii nu wax ñeel na jullit ñi wa inna li taaxiina waaye sax na nag ñeel wayi bew ya la sharra maabin ñaaw ak dellu ñi ne ko waaw yàlla ñaaw ak dellu googu mooy lan mu ne xanaa jahannama la ñuy dellu ñoom ñu bew ña yaslaw na dinañ ko jaaroo wa biisate bon na ñaaw na almiaadu lal ba te lal ba mooy safara te haataa gii mbugal nga xam ne moom lañ leen di mbugal fa àllaaxira fal yasuuxu nañu ko mos xamiimun muy ndox muy wañax wa xasaaxun ak dëtti wànjar ndax ca loola la ñuy yem déedéet wa aaxaru ak geneen mbugal min shakli ii ci lu niroog mbugal googi danañ leen ko mbugal te bokkut ak moom aswaajun ay xeeti mbugal yu bari la yoo xam ne mënu ma kaa nettali noonu ko yàlla waxe haada lii fawjun mbooloo la moo xam ne muxtaimun danañu bëtt dugg safara ànd ak yéen la tax nag mu ne asa fawjun lii mbooloo ma moo xam ne muxtaimun day bëtt dugg ànd ak yéen ma akum ca safara ña doon woote lu bon ak ña leen toppoon ñooña la ca jublu su boobaa nag ñu ne leen laamar aban bikum laamar aban bihim inna saalu naar yàlla ne ñooñu kenn du leen tatagal keroog yawmal xiyaam ndax dañuy jaaroo safara mooy seen ab saxuwaay xaalu ña doon toppee te bu ëllëgee bu gaay a duggee ñu topp ca ñoom ñooy wax ne leen laa balli fi nekk kay laa marhaban bikum yéen kenn waru leen a dalal antum xaddamtumu lii nu dugg te yéen nu ci dugal yéen nu ko teewalal ndax yéen nu woowoon ñu topp leen ci lanaa ñeel nu fa bii sa bon na kon alxaraaru saxuwaay ba waxaalu ñu wax rabbana sun boroom man xaddamaka jiite na lanaa ñeel nu haasa gii kéefër ba tax ñu dugg fii tey fasidu asaaban dexfan fi naari nanga ko yokku ak mbugal gu ñu fulande ci safara ba léegi ñu wéy fa biisa bon na alxaraaru saxuwaay ba loolu li muy tekki mooy bu yawmal xiyaamee ba yàlla dugal gaayu safaanoog baax ya ca safara dañ leen di wax ne yéen dong du ngeen dem kuréel bi leen toppoon ànd ak yéen itam dañuy dem su boobaa nag kuréel ba jiitu nga xam ne ñoom ñooy ña nga xam ne ñoo doon woote mbon ba ñu topp leen ñoom ñooy njëkk a wax ne yéen dey amuleen dal bu baax ndegam yéen ñun ngeen nar a toppi ca biir safara ñi ne leen déedéet yéen kay yéen a amul dal bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñu woo ñu wuyu leen ba tey ñu nar a ànd ak yéen tàbbi ci safara loolu mooy laamar aban biim inna saalu naar bal antum laamar aban bikum antum qaddamtumu lana fa bisal qaraar ñi nga xam ne ñoo dugg ñoom ñooy wax ne ñii di ñëw de amuñu dal bu baax ndax dañuy tàbbi safara comme ñun ñu tontu leen ne li wér te wóor kay yéen ñooñu yéen a amul dal bu baax yéen ñi nga xam ne yéen nañu woo ba ñu fekk ci leen ci lii ba tey ñu dugg ci saxawaay bu bon bii léegi nag gaa yooyu nga xam ne ñooy mujj a dugg te ñoom ñoo toppe woon te ñañ toppoon awuñu ci yoonu njub ñoom ñooy wax ne rabbana borom sunu man xaddamaka jiite na lanaa ñeel ñu haasa gi kéefër ba tax ñu topp ko ba duggi safara fasit u yokkal ko asaaban mbugal jafan gu fulandi fi naari ci safara ba loola jàllee nag ñaari kuréel yépp dañuy ànd tàbbi safara mooy ña doon woote mbon ak ñi leen wuy woon waaye buñ demee nag ca biir safara la ñuy wax mooy waaw nun lu nu ñeel lu nu jot nun de am na ñoo xam ne dañ leen daan limaale ci kàccoor yi di leen limaale ci ñi tekkul ñi dara
nga xam ne buñ bëggoon a reetaan sax ñoom lañ daan gis di reetaan di leen reetaan ndax suñ bët yi dafa xëlam ba gisuñu leen léegi nag yàlla ne loolu dëgg la moo di wàqante waa safara mu daal di wax ni waqaaloo ñu wax ñoom ña ca safara di ña doon woote mbon ak ñi leen toppoon ne maala naa lu nu dal laa naraa gisunu rijaalan noox ay góor yoo xam ne ku naa nekkoon nañu na oddu di lim leen minal ashaari ca kàccoor ya ataxas naa suxriyan nga xam ne dañ leen a jàppe woon ak reetaan fu ñu leen seen rek di reetaan te mooy sa abay ak ña toppoon yeneen am taaxat ndax dafa xëlëm an ci ñoom al absaaru gis ye ba gisuñu leen kay dañoo ñëwut foofu ñoom naka àjjana waaw inna zalika yàlla ne naka loolu nag laqun aji war la taqaasumu ahli naari moo di xuluub waa safara loolu lu war la ndax moo di xuluub waa safara xul waxal yow ne muhammad ne innama li wér ana man munsirun xuppikat la wa ma min ilaa in déet di am jeneen yàlla ilallaahu judul yàlla alwaahidu kii kenn alxaaru ki aji not te bu ngeen ko xamut mooy rabbu samawaati borom asamaan yi wal ardi ak suuf wa ma bayna uma ak li nekk ci diggante asamaan yi ak suuf al asiisu mooy aji not ji nguuram alxafaaru mooy aji jéggalaakoon xul waxal ne huwa alxuraan ji naba un xibaar la asimun bu mag antum yéen nag an u ci moom muridoona da ngeen koy dëddu di ko won ginnaaw bañ ko topp maa kaana nekkul lii ñeel ma min ilmin ci xam-xam bil mala il ala ca dind yu ko ca jamono ca dind yu koy asamaan ya is yaxtasimuuna jamono ja nga xamee ne ña nga doon werante liñ doon werante nag ba Muhammad wax ne maa kaana lii min ilmin bil mala il ala moo di booba dañ doon werante di laaj jëf ju gën a bëri aw yiw ak jëf ju bëri wut aw yiw léegi nag Muhammad ne leen man kat aw ma xam-xam ca malaul a'la ma ngi leen ko wax nag ba ñuy werante ca loola ne in yuha ilayya man dañu may wax yu dong ila anama ana nasirul mubin waaye nag man xuppikut bu bëri laa boo xam ne dama leen di xupp jooju wax jeex mu daal di wéy ne is xaala fàttalikul ba waxee rabbuka sa boroom lil malaykati ñeel malaaka ye ne leen inni man xaalixun kuy bind laa basharan mbindeef min tiinin ci ban te moo di aadama fay saa sawaytu o ndeem yamale naa ko ba mu ne cocc wa nafaxtu fii i te ma wal ci moom min ruu i tukkee ci sama ruu fa xaa'u rot leen la oo ñeel ko saaji dine di way sujjóot bu ko yàlla diglee ak fu mu la sujjóotloo yàlla nga sujjóotal waa sujjóotaloo foofa ndax maa laka allaa tasjuda is amartuka ja yàlla wax moo xam leneen ndigalal yàlla tax ñu sujjóot fa sajada daal di sujjóot nag almalaykatu malayka ya kulu umboole seen ajma oo na ñoom ñëpp ilaa iblisa ndara iblis istakbara rëy na wa kaana mu nekk minal kaafirina ci way weddi ya kon rëy day tax a weddi yàlla léegi nag dàggee ba dikkale ci diggante iblis ak yàlla xaala yàlla ne yaa iblis yow iblis maa mana aka analu la tere an tasjuda nga sujjóot li maa xalaxtu jëm ci li nga xam ne maa ko bind bi yadayee ci samay loxo yaani ilaa maa xalaxtu astakbarta ndax dangaa rëylu am kunta ndax dangaa bokk minal aalina ci wayi kowe yooyu yan la dañoo sëñ Muhammadu Dem dafa wax ne du malaaka ya yëpp la yàlla boole woon sujjóot loo leen waaye daa am ca malaaka yu yàlla sujjóot loo woon waaye dajale wutoon malaaka yëpp sujjóot loo leen kon dafa mel ni aalina moom ay malaaka yu kawe lañu yoo xam ne fa ñu nekk deesu leen fa jóge di leen sujjóot loo xaala wax ne ana man kay bokkuma ci alina waaye nag ana xayrun min uman maa ko gën lu tax xalaxtani min neer
danga maa bind ci safara wa xalaqtahu min tiin nga daal di koy bind ci ban foofu nag la doomu aadama jëlee man maay diw maay setab diw ko jur nangam diw ak diw foofu la ko doomu aadama jëlee ndax ci pexem seytaane la xaala yàlla ne ko faxruj min a génnal ci ajjana fa innaka yow rajimun ku ñu dàq nga rajimun ku ñu jam nga wa inna alayka te dana war ci yow laanati yee samam rëbb ilaa yawmi diini ba bisu pay ba xaala daa di wax moom iblis rabbi borom bi fanzir nii xaare ma ilaa yawmi yub'asuuna ba bis ba ñuy dekkal xaala mu ne ko fa innaka yow minal munzarina ñi ñuy xaar nga waaye nag doo egg ba bis bu ñuy dekkal de déedéet dangaa war a dee ni ñoom ilaa yawmil waxtil maalum ba ca bisa waxtu wuñ xam ba te mooy walak bufta waaye bu walak bufta jotee nag iblis danga dee moom nag dafa bëggoon a triande ci biir wax ji ne ko bàyyi ma ba bis bu ñuy dekki kon mooy bu ma rey waaye ne ko yàlla ne ko déedéet dinaa la bàyyi de waaye dinaa la bàyyi ba ca waxtu bis bu ñu xam ba te mooy bisab tukkal àddina ba waaye danga dee bu ñu walee bufta nga dee xaala mu wax moom iblis ne fa bi izzatika giñ naa ci sa tedd nga la ughwiyanna danaa leen bewloo ajma'iina mboole seen waaye mooy wax ba tey de illaa ibadaka ndare sa jaam ña min ci ñoom almuxlasiina ña di ñu tànn ña nga xam ne dañoo tànn féeteeg seen borom ba seen borom féeteeg ñoom xaala sunu borom ne ko fal aqu danaa def dëgg wala aqa te dëgg aqulu dinaa ko wax dinaa def dëgg te dëgg laay wax la am la an na dinaa feesal jahannama min ka ci say sët waxu ko la am la an na bika da ko ne la am la an na min ka dinaa feesal safara ci say sët yow yi nga xam ne ñoom ñoo la topp ginnaaw yow say sëtay dem safara waxantewuma nag ak yow wa mimman tabi'aka minhum ak képp ku la topp yow iblis ci sëti aadama daf ko caa génne ne wa mimman tabi'aka ak ku la topp min ci sëti aadama ajma'iina mboole seen dinaa la boole say sët yow iblis ak bépp sëtab aadama bu la topp rokkos jaanama foofu la wax ji di yam buñ del see daal jàng xul ma as'alukum alayhi min ajrin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu